lii nag ñetti gaañ loolu ñu tase ne tey dañu war a dem boîte nañ gis seen beneen copain bi pour que ñu mën a dajaloo doon ñett bu guddee ñu dem boîte. léegi ñu jël taxi jëm boîte bi ñu egsee ci boîte bi ki ci gën a bëgg jigéen dafa egsi rek gis benn xale bu jigéen ñu déggoo rek mu jàpp ñu commencé nekk ci affaire yi di neex mais yeneen gars yi ñoom ñoo ngi seetlu ne bu ñuy xool seetu yi dañuy gis seen gaañ bi kese la ñuy gis mais duñu gis gel bi heure bu ñu xoolee seetu yi ñoom duñ gis gel bi te bu ñu xoolee ci biir mbooloo mi dañuy gis gel bi mais heure bu ñu xoolaatee seetu yi duñ gis gel bi mu jaaxal leen te ñoo ngi gis seen gaañ bi kenn ci gaañ yi ñëw ci beneen gaanam bi ñëw ne ko ma gis la mu ne ko booy danga ma bëgg a yàqal boobu mi ngi xalaat soirée bi tas ba mu ànd ak xale bu jigéen bi dem mu ne ko fils du lool de kaa ma gis la affaire la mu ne ko non bàyyil bu ma nekkee di kii nga may jëm a yàqal ñu woo ko mu ñëw bi mu egsee ñu wan ko ci seetu bi mu xool bañ ñu wan ko ci beneen angle mu xool ne leen da ngeen ma bëgg a yàqal rek ñu ne ko booy kii bu ñuy xool ci seetu yi luñ ko gis te bu ñu xoolee mbooloo mi dañ koy gis moom mi ngi xalaat bu paree ba war a jàpp xale bi yóbbu gars yi wax mu sonn mu ne leen man da ngeen ma bëgg a yàqal du ma dem da ngeen may bàyyi fii nii xam nga ak sama xale bu jigéen ngeen dem faire on seen soirée yeneen ñaari gars yi dem wookante mu ne ko booy nu ñuy def mu ne ko booy yox la nañ daw dem ñu génn daw dem biñ dawee ba egg soirée bi tas sawaay jàpp xale bu jigéen bi ñu ànd génn ndànk dem moom mi ngi ànd ak xale bu jigéen bi xamul ne xale bi daa am geen ci boppam mi ngi ànd ak xale bu jigéen bi di dem xamul ne xale bu jigéen bi mu ànd ak bët yaa ngi tàkk mu gis ko mi ngi ànd ak xale bu jigéen bi di gis xale bu jigéen waaye xamul ne xale bu jigéen bi mu àndal rab la mi ngi ànd ak rab jëm këram ñooñu noonu nag ci bëgg jigéen ñi mi ngi ànd ak moom jëm këram partie 2 léegi-léegi